في أباد علي في اسمي كل بك لا ناجيت جل ومن وكرمني تكريما دنوا كل لمن لها البريئة رحمن أب لجامل الخلق رحمة من يخني عن الشر من قرآن وخراء هد المثل مسافا عن كل ما سدات والتر عمل خلخايا من جاد بدا يا مالك الملك يا من جال قواد إرقام جميع الوارى يا هادي الرداء يا مالك الملك يا من جل الخواد ارحم جميع الوارى يا هادي الرداء ما حوت ما خدنا والخلب من درار بجاي أفضل من لله خالجا شيخ بابا يا برومير مندي تبارك شيخ عبد الغفور سجم مجيد دافور شيخ بابا كن لا شيخ بابا جارا مايو متاق بني بخي ñu naw na yalla de safan mi law ci barke cheikh abdul khofur jere jeuf kilifa gi jang mi amna solo yalla na la serigne touba fayal bopam di wax rek assalamu alaykum mbok yi ñi setan ginaaw bu ñu santé borom bi ci li ñu dolel katanal ñu may ñu rek bañu téwaat fi ci dekk bu sel bi nga xamanteni modi dekkup mam borom Touba tewé wat besuk magal gi nga xamanteni Serigne Bamba moni won sa bu bes bi ñewate nañ ko ko santale suñu borom tay nak ñi ngi fi ci Darul Khuddus ci kër Cheikh Baba gisé mu nga xamanteni ni Serigne Abdul Khafour Mbake moko xéxal duñ ci sori ñi ngi tok ak ki nga xamni modi Serigne Khadim Ndiaye di jëwrin bayiko ci Linguère mu wax ñu tay kan moy cheikh baba seigne khadim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wa sallaa abada ala allazi bi'illana huda bada wa salatu wa salamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina cheikh ahmadul khadim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julidi mbokk talibi no ngi len di nuyu di len siaré te di len bal wax te di len ko bal di ñaanal jëm ji nga xamné mom lañu togg fi tay and ak mom ci magal gi muy cheikh baba li sigi mom cheikh abdul khafour diko ñaanal suñu borom yagal ko fi lol te wëral ko diko jittal ci nuyu bi tamit ak ci siar bi ak jëwrinam yu tedd yu bax yi tok serigne beru ba gisee ak serigne jibi mané ñu nuyu bu bax tamit wa dakar vision moy télé bi nga xamné tay mo ñow fi tay ci ëtt bi
fasiyene andak cheikh baba li sa gisse mom cheikh abdul khafour ci bes bi ginaaw lolou tamit ma ngi jël kaddu gi nak ci turu jeurini mo xam alu khadim linger dara mbour ndar dakar ak ñi ne ci bitim rew ñep ñu ngi jël kaddu gi mu melni ku bax jëm ji nga xamne mom nga laccé moy kan moy jëm ji nga xamne dafa jaayon leppam jëndé ko ak talibé ba tay tax mu am limu am nga xamné Serigne Touba bam fi joggé dafa am lu ben khalifa am waxon moy Serigne Saliou Mbacké yalla yalla yokki léram dafa mo sa taxaw né ku def la mag ñi amone nu defal la mag ñi amone fofu la yam né wa tek né ku def lu raw la mag ñi amone nu defal lu raw li mag ñi amone dal dina tek ba ci kanam né loxo yako don maye jogu fi ndax ku gëm ne yalla nga fi yonenté bank bi serigne touba nga fi rek jëfël bo jëfé mu défal lako mom loolu la gëm bam ñëw da gëm ne rek serigne touba joggu fi loolu liko ko may tamit bok na ci ñëmi wétaay xam nga ku dul xaar dara dula fa fekk waye lin sétlu ci mom moy ko xamne da fay xaar mbir bam fekk ko fa loolu bok na ci tamit ñëmi wétaay ta ahlus sunna yeb dañu masé ne ku ngeen gis mu ñëmi wétaay na ngeen japp ne nitu yalla ngop xam nga man parfois fi may xamé né ko suñu borom dimbalé la fi may xamé né tamit tak na gratu mourissarikh fi may xamé né tamit ko Serigne Touba tek loxo la fu may xamé tamit ko am ngeerumul yalla la ci ñëmé wét ci doxine ñëmé wét ci waxine waye ñëmé wét nak fi barab ndax man na né fi barab yag fa lol ba yow mi and ak mom sax yow yaay mu ci taxaw na Serigne mom xana dem Serigne mom xana waye mom da fay tok rek né ci lim né makarimul akhlaq tamit nga xamné Serigne Touba daf na wa ablana makarimul akhlaq ma ta'ab bin bila sikhakh lolu jikko yoyu mi ngi ci mom moy jikko ju tedd yonnati bi sallallahu alayhi wasallam daf ne nit kudut mer baxut waye kuy mer timi di japp mer baxo moy jëm ji nga xamne li ne fi mom da koy wax pare ci li ne fi mom da koy ñent ji ku xamna ko ci mom du nogutu nit lu mu am bokku ne ko nit ñi lu nit ñi am banako ak ñom solidarité ken dakh ko ko ak bëggu mbokk loolu mom jollof yépp dañu ma sédel ko ko ak nak waxtasi mo bi ablilay jami'an wala tafarraqu mo yoonu l'islam wi mo nangu ci kartank tubeyam son ci lool xamewut mourid ba xamewut tey besi mi def dana ko tuddé njabot ak cheikh sayyid al-hadji malik dana tuddé njabot ak maulana cheikh al-ibrahima dana ko tuddé njabot ak cheikh abdou khadir jeylani te ñoñu ñoy senegal moy besi mi def yépp ma sé and ak ñepp ci lepp gona lu mu tuttu man ko tatal fi barab lolu moy relation bi nga xamne amna ko ak nit ñi benen bi ci top nak tay sak bi moy fo taxawna talibe cheikh baba la rek nit ñi dañ la xolaat ndax mom xamna jikko amna gennu gor gu bax ndaysan jollof daf nan ma man de buma gisee talibe cheikh baba di def nako sudu non ñemena dem ci garab ga faqe ak ciaw ko ndax xamna kim andal lolu dañ koy wax bu baaxa baax benen bi ci top tamit dekk serigne touba yi ku xol mbacke bari ge nga xamne lepp fa la xewé ndax Serigne Touba def ne kharajtu yawma sabti saminan azar genn na ci fukki fan ak juroom ñet li jëm fan mu ne li khidmatil mukhtar ngir liggeel ko ñu tan ak tamoy yonent bi ci won wer mu ne fi sahri safar tamoy wer wi loolu nak dafa deppo won ak le 10 août waye alquran ne tilka al ayami nudawiluha bayna nas aduna ni lay def rek ba mu jigi 18 safar ak 10 août gis ngeen fa mu nek waye magal ak Touba gi tay buñu demal ba diko lijeenti moy magal ak Mbacke Bari Gueye mom nak fofé tay bo démé bo xolé xamné ki kat wax deug yalla bu fekkonté ne Serigne Touba dañ koy sigil té lolou amna Serigne bi mosna tok ba ci kanam né mba du ngén def lumay ruslo man dé musuma def lu len di ruslo ndax fune Ahmadou dé ñëpp askay lañ ci ték fune Qadimu Rasul sallallahu alayhi wasallam kon musuma def lu len di ruslo kon bu len def lumay ruslo kon ab talibé warna fexé di sigil Serigne bi mom dé bu Serigne Touba ñëwon dañ na ko jaajëf ndax xamna né mom aduna ci yépp masé nañ né sigil la Serigne Touba fé ci Mbacké Bari ta baxna fa lo xamné ku ñëw am nga fa dugg lané Mbacké Bari mo nek poroxan mo nek ndam mo nek fenen mo ne ci Touba gi kon nak koku moy cheikh baba li ci gisse mom cheikh abdul khafour don nak cheikhou murabbi bu teyut du meuna don cheikhou murabbi xam nga nit ñi dañu bax xam nga xol ko xamne man na seuk koku lo jëm ci mom rek du dara gis nga boy liggéeyal Serigne Touba dang koy liggéeyal ci talibé mi nga xamne jadd nañ mom fofu lay doxé mom dafa xol tay ñi nga xamne tay aaju wona Serigne Touba dimbalé len mu and ak ñom di len gaganti di len jubanti ci loolu lay dox kon nak ay jukkom buñ ko doon wax ci gattal dal bu mu la bëgge teunkel dal moy alcorane yu dox lakana ngeeremal Serigne bi timit
bu wër dem rek adiyé yi bañ ko yobé khalifa bi nga xamné mo fi nekkal Seigne Abdou Khafar moy Cheikh Mustapha Imam Bakay waxana ma lol néna musta def ikhtiyar musta def ikhtibar ikhtiyar moy serigne bi digël la ngay xalat ndax man na nek wala mën ta nek ikhtiyar moy serigne bi di laaji adiyé ay xarit tabas nga xol xarma gëna lof Seigne Mustapha néna bu Seigne Abdou Khafar dalaj day xol li gëna bax jox ko ko kon dal moy alcorane yu dox wa salaamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf jëf jërëjëf serigne Khadim Ndiaye yaakaarna ni lolou lérna nañ tay ko xamulone Cheikh Baba bu déggé waxtan wi dina xam kan moy Cheikh Baba dañuy waxat rek jërëjëf serigne Touba ginaaw buñu joggé ci serigne Khadim Ndiaye ñu daldi rek jakarlo ak ki nga xamni modi Cheikh Baba gisé mom serigne Abdul Khafour Mbacké Cheikh Baba ginaaw buñ la siaré ci bëss bu mag bi di bëssup serigne Touba ana tay lan nga ñu mëna baxé ci bëss bi nga xamanteni serigne Touba mo ni won sa bu ñëwëté nañ ko ko santalé suñu borom muy 18 safar alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalatu ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam gannaaw bañu santé yalla julli ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam ngi dello sante serigne touba di ñaan nak suñu borom ci katna mu fayal ñu suñu jambar ja moy cheikh abdul khafour mbacké mom mamour jaar di ñaan nak njabotam gi yag fi lol and ak wër ci njital serigne moussa mbacké imam di siaré ki tax tay ñun ñep ñu dajé fi moy cheikh sidil mukhtar nga xamna tay mo fi jëmmé khadimu rasoul ak mbokam mu tedd ma ca mbacké di seigne abdullahi mbacké yalla ay bour mi khalifa mamour diara di am nak mbekté tay ci niko serigne touba béggé won ni ci jëmmé suñu këm katan luñ ci man diko def bes nak dafa am lu koy yëkëti ndax yalla mo bind jam yi bind adina lepp mu def ko ci juroom benn fan juroom ñaarelu fan bu mu melna ne kon ci la dallu bu doon am besi nak benn wote wu ci ak sa morom yeppayam lay wote le bes nak moy la ci xew Seigne Khadim waxnako legui ñenti fan ci wéru safar ci la génn ci kër gi dugg ci jakk ji amatul ndigalal dugg ci bir kër ga mu nekk ci biti fukki fan ak ñenti fan ya muy fukki fan ak juroom ñett mo deppok bes bi tay fam fa jaar ak lam ca def lolo ñepp degg nañ ko xam nañ ko ba mu ñew ba indi tay li mu indi lolu nak yonenti bu ci nek amna fu la suñu borom jaarale biñ ci japp rek moy guddik tam xarit li ci xew lepp yag nañ ko deg kon ñun su serigne touba joge ñew am lu mu indi ngir na dafa yeesal ci yeesal lan fi yonenti bi sallallahu alaihi wasallam tegono tankam moy diine ji nga xamne mom lañ ko jox moy diine l'islam la aju ci l'islam xam nañ ko juromi ponk yi ñepp ngi ci dox waye téré bi nga xamanteni mom lañ ko jox nak ci la serigne touba jël nak mom def ko muy leppam lolé di dox ba am nat war ko dal kon ci daru khuddus gi ñu nek ci le fi serigne touba xeyé ci tektal yiko su yoonte bi sallallahu alayhi wasallam won ci li nga xamanteni mom lañ ko suñu borom xamal ngir sakku gam doon sakku ci mom li nga xamanteni mom la bëgg lan ko ca tek mu tegoko joge fi dem jolof muy mbacke bari goge lako waralit deg nañu ko arna touba ki di najayam di seigne mbossobe mi ngi ci ko souf yoy yep ñu jaar ci natou benen bayit touba doto ko tek beut ba muy ñett témèr ak fuk ak ñetti nat serigne touba tego lepp tukki tukki dama bëgg bu ñëwëté bu len ko yamala rek ci gatt waye digënté ganar ba ci gëlem
buma ci kenn xébal dara buma ci kenn yémal dara bobé kenn ku ci nek sa kër nga dan tok diko fa défé lolu sabab na mag ñi yegoon ci ni tabaski wat sëriñ bi déggat lolu wat len ba ñew na tabaski kët kenn rek ko yoyoy moy suñu mam ibrahima dama bëgg nak bu dikété na ngeen ko tuddé ak magal kon turu magal ci lamiñu sëriñ touba mom la génné lolé nak di dox ci jamono mu joggé fi sëriñ mudou mustapha mi ko fi ñëk wooté daan def nonu dem ba mu yagg sëriñ fallu mom bi mu ñëwé ci ak mbaxam ak ak yaatalam ak gis gisam ci la wax na na ségam borom barak bi rek tax ñuko daan def dama bëgg na ma ñëpp fekk ci fi lolou moy indi ñëpp di joggé fuñu mëna nek mo xam ab avion la mo xam bateau la mo xam saxar auto sarret mbam ñëpp di dox jëm ci fi Touba ñew di santales yalla sëriñ Touba ci li nga xamanteni mom la ko defal kon ñun ñi buñ fi dajé suñu yéene rek lañu am bokku ko nak ak suñuy bokk and ko ak suñuy xarit and ko it suñuy dekkdo ñew fekk fi nak ñi nga xamanteni ñi moy Assan Niang ak rakam di Bare Niang mom Cheikh Niang Gamong ñu ñew nek fi diko fi magal ci ndigalal nak Seigne Mo Cheikh Abdul Khafour Mbak Seigne Moustapha ñew and ak ñun tan bir bi ñu nek fi di fi jëf jëf ji ba ngeen ñew fekk ñu fi ndok nak bi ngeen xamet ni bi njabot gaangi fi nim ko limé légui jawri yépp gi fi sen jawri ñi ni di beeru ba gisé and ak Jibril Mané Lamine Sylang fi ak Bassirou Cissé section bu ci nek nak sen jawri ngi fi li war nak ci bes bu ñom ñep def nañ ko ndax kenn ku ci nek ñi ci ëpp ci jawri ngi yew nga aw nak indi lami and gi indi nañu ko jigen yi ñi ngi ni li leen war lepp ñi ngi ci lolu nak moy wana rek na liñu Serigne Touba wax dal jang alquran jang khasida berndel nit ñi julli ci yunus sallallahu alayhi wasallam ci lolu dal lañu nek yar leen nak ci njub tek leen ci yunus siratal mustaqim jang khasida lolu buñ ko defé liñ bëgg dañ ko am kon da sax ci njub nango liggéey te nango jaamu yalla ñi ngi leen di sant bu baax di leen gëreem tay ñaanit li leen fi indi yalla na ngeen ci gisul wess sen jort ba bu deewene ak jamm fep fu ab radio wala television di yegg ngeen yegg fa ci dara jey borom tuwa jere ngeen jëf jere jëf serigne baba gisé yakarna ni waxtaan yu amna solo te yit fofu nga daane rek fofu la ni yëkëté ndax bi ñu ñëwé gis nañu lolu ci kër gi njangum alquran mi njangum khasside bi ak bernde yi légui leen juggé ci wañwa soxna yaangi ni tok ak goor yalla yi nga xam yépp fekk na leen ci wañwa liggéey ba ñu koy matalé comme ni nga xamanteni non la ko ku tedd ki bëggé won mais rek bëggoon nañu ñëwaat tuuti rek ci sa digënté ak Serigne Abdul Khafour Mbacké mi nga xamanteni tay mo la tek fi Serigne Baba alhamdulillah tuddu nga nak jëm jo xamanteni att na guñu ko ba fi ñu tollu mo xam kërëma mo xam bërebam la mo xam aw turam la yalla dogal na nak ñun ñu dëkk jollof Allah ji amu du won gisé di suñu wayjur bu goor ajeetu sayni mangan di suñu wayjur wu jigen ñu jaar nak fi ñepp jaar rek jang nañu école dugg nañu quartier def nañu douane def nañ lepp lu nit di def yalla nak ci ak mbaxam jele ñu fi yobbu ñu ndar bi demé ndarit ci nin ko mëna waxé ci wéru tubab ci ay mois de mars yalla dogal nit ci la gane jamono gis nañu nak lu nekk kenn du ko mëna wax ci ay télévision ba bes ku ñu wax Ablaye Teuw ci ndar ak Barka Fall and ak ñun bobu ñi ngi dëkk Balakos ñu ne Seigne Abdul Khafour ñëw na fi man xawma koy Seigne Abdul Khafour ñu dem sañ ci ba fekk ko fa keur Alhaji Bassirou Samb Yalla dogal bima ko gisé ma jël sama bop jox ko ñetti fan lan ca tek mu am fu mu jaar ak ñun ñu dox mu def ab daaira mu yëkëti ko jox ma ñu fekk fa Omar Ndiay ñom Saliou Niang ñom Karo Fall ñom Lalla Kan ak ñom Soxna Oumou Mbaye tay ji ñooñu ñap wuy ji nañu seen borom yalla na leen yalla yeeram ñey dox joge fi dem Casamance def nañ fa juroomi at
won nañu lu nek ci bopam ba doomi serigne touba ju nekit jaxoso nañu mom ngir jëmi serigne abdou khafour mom ñuy dox ba ñew dakar bay matar ndjay momu di talibé serigne matar awa geey di magam mu jël domam jox ma muy soxna nday mati ndjay ay domam ñu jaxoso ba nek ben ñuy dox di dox ba gamo gi ñew ñu jox ñu ndigal ñuy ñew di gamo ci fi touba ñuy dox serigne mustapha and ak ñun bañu taxawal rijal gi moy ñi ma fi lim legi ca lolé mo sabab sama and ak ñom serigne bi tek ñi ci yoon xamal ñu ne serigne touba rek fi nek bu do naw sante dong mbacké dañuy faral di wax né du mouride waye mouride mom mbacké la sante ndax nit sante na mbacké ta du mouride kon liggéey rek mo fi man mayam ciir bama xamé lolou nak ma tak sama digg rek jaayante fap sama lepp jox ko serigne abdou khafour ba nit ñi na dañ ko dakk ci service am may dem di dem ba aw nit di ñew na dañoo bëgg jébulu ñëmiwuma may jël di yobbu ci serigne abdou khafour nuyole ko ak ñom wagneeku nak ñom jox ko serigne mustapha ndax ño bokk jamon dem ba serigne mustapha na ma li fi nek teyeku kuy sa mbokk ko amati teyel lolu mo sabab fenn fu ci nek nit joge fa ñew di ma jox bopam ngir jëmi serigne touba kérok bi nga xamanti serigne abdou khafour dem na ba nek mamour diara and ak njabot gi yep nonu lañ toge ak serigne saliwoud waxante ko ak mom serigne saliwoud lam ñu ci waxone kanam la jëm dana yok lolé gis nañu ko kon serigne abdou khafour ci li nga xamanteni li mom lañ ci mëna wax nit mën ko dégg moy def na ci ñun lo xamanteni ni nday mënu ko won bay mën ko ñepp aduna ci lott nañu ci service mënu ko kérok bi nga xamanteni bi ma ngi retraité yit lama wax Mamadou Moustapha Tall wax ko Jean-Jacques Armand Nanga ñi nga xamni ñoo doon directeur des douanes bis ni tay tek na sen ak der tak na geneen der go xam dootuma ko tekketi bu muko ñew fek Serigne Abdou Khafour ci neegam mu tok manako daw jek day ñew na manako serigne bi day ñaar fuk ak juroom ñett la def ak yow tay munuma lol da moy arafé Touba manako def na fanwéri at nak douane manako fanwéri day kuko mësa liggéey fuñu fay la ba bëgg nak nga xamné bes ni tay tekki na der gogé nak jox len ko ñom tay nak tak nak yow sak der dootuma ko tekké di muko muna tekkar dé nama nak lang daan def nak manako bawo dama la bokalé won munuma wax nga dëgg dé lolé di dox bama tegat ci ñaari at muy fanwéri at dem mak Serigne Abdou Khafour won ma gëna ma ñew fekk mu ko lolé nak dis na ci man disay go xam nga ba fi ma tollu lolu jogugul ci la ci aju lepp bari na waye Serigne Abdou Khafour dal ñingi ñaan dal yalla suñu borom fayal ñuko njabottam gi yag fi ta andat ak wër lolu rek dal mo ci wax jërëjëf amna yaakar ni xol yépp sédna ndax té lolu rek dafa am solo lol kon mbokk yi ñi ngi leni jaajeufalat bu baaxa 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 baax di amat mbekté ak contenté gu reey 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 ndax damay déglu fan yi rek waxtalul Serigne Fallou mu ni nañu japp ci Serigne Touba mom Fallou Mbacké day amut lenn lu dul Serigne Touba ndegam jabatuk Serigne Touba ño mëna jaay seen ak jurel jëndé ko talibé kon ñu xamni Serigne Bamba rek mo fi né li Serigne Baba wax sank lay dëggal Serigne Baba ñu ngi lay jaajeufalat bu baax di lay ñaanal yalla sa borom guddal saw fan bayyi la ci kanamu talibé yi talibé yi tamit aussi ñu ngi leen ñaanal yalla sa borom yokku leen ba kenn ku ci nekk ëlëk boy ñëwaat fi ci magal ak Touba nga am ci ak yokkute gu reey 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 ba yegg ni am nga ci ak yokkute ci barkef Serigne Touba Mbacké kon Serigne Baba ñu daldi rek bayyi la nga def cadeau yu mujji ñaanal mbokk talibé yi ñu daldi tago ma ngi soñu dal sama bop di soñu mbokk talibé yépp xamné yalla moñu sak moñu bind bam ñuy bindé ñu jaamu ko rek ka taxol bëgg nak ñu xamné julitay mbokam waqtasimu bi abdillahi jami'an wala tafarraqu lolu buñ ko xamé fatliku wat rek né na wama khalaqtul jinni wal insi illa liyabuduni bako yalla di waxit ñu jaamu ko rek ka taxol waye nak nan ko tek ci yoonu siratal mustaqim roy ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam di sukkundiku nak ci alquran waye nak yalla ñu xamne ku ñuy jaamulo ku ñuy yaakarlu ku ñuy doy lola serigne bi nak dañ koy wolu ki nga wolu ngay denk bëgg nak ñu xamne Serigne Touba morom leentu wun ko
Serigne Touba nawlonté wuñu ko njabottam gi amna fu len wara tek ndax defal nañ ñu lo xamit ne di lott nañ ci mënon ko am njab ak domam ken mënatu ko tek ba kon setam yi fi nek buñ len jël di len dendalé ken waye nak fo gis sa mbokam julit def ko muy sa nawlé fo gis sa mbokam julit def ko muy sa mbok ndax julit ba ca penko ba ca sow ñom ñep bokk yene la len wotelé won rek moy paspas Serigne Touba nak bimu ñëw sosu fi dara dafa ñëw rek yéssal lam yéssal nak moy fayyuntu sallallahu alayhi wasallam te gëna tagar nak ko fa tek ma bëgg nak kon ñun ñëpp na leen massé ci doon ben dafa réew mi réew nak ay wax defaruko réew ak jubati defaruko réew am yaq defaruko likoy defar moy nit ñi dañ dem liggéey nit ñi dañ dem jangi loolu buñ ko défé liñ bëgg dañ ko am sax dal ci njub nango liggéey ta nango jaamu yalla kon ñi fi nek nak muy parti politique yépp ma ngi leen wo ñoomit di leen wax né nañu xamné liñ bëgg lénalé rek la bu féké nda Sénégal rek liñ yëkëti ñom ñëpp nañu andata nek ben bu néwé ci ñang mi nañu xamné am réew bu goné bu leen jangulut du jëriñ dara kon nak ñi jangalé nañ xamné dañu wara tok jangalé ngir loolu la leen Yalla séddi ñi jangit nañu xamné dañu wara ñëw jang ci nañ doylo ñi nga xamanté ñoo nek ci seen kanam waye réew mi nak ñam xamné ñom la Yalla jox tay li ci seen loxo ñu wara sam nit ñi mo xam sécurité la mo xam ñang la mo xam wërgu yaram gi la lolu mom lañ ko xam mbay mit nak nañ ko fonk ta tek ko fiñ ko wara tek lolu la ci wax jere ngeen jëf jere jëf cheikh baba gisé jere jëf mbokk yi nga xamanteni yeena ñu doon sétane sakku ci yeen yalla mi nga xamanteni mo am jammate ko mu jammal nga am jamm yalla ñu yalla defal jamm di waxat jere jëfé serigne touba jere jëfé serigne touba jere jëfé serigne touba Thank you.